محمد سليمان بزربي أمزيادي كيما تقول زمامي رزيادي محمد سليمان بزربي أمزيادي ci bis bi loolu nag tawfeex weesuwul loolu bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi ñoo ngi waxee ci kàddu Cheikh Abdoulahi nee na moo ngi nuyu mboolem seen mbokk taalibe yi fi nekk ci góor ak jigéen mag ak ndaw di siyaar tamit waajuru Sëriñ Fàllu yi moo ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay gannaaw loolu it moo ngi xamal mbégteem gu mu am ci ba mu ñëwee fekk leen ci lii nga xam ne saa su nekk bu ñu jotaayee moom mooy ndigal bi ci ñun kon bu ñëwee fekk ñu ci nee na du def lu dul soññaat leen ngeen gën ci sax te góorgóorlu ci bu baax nee na nag moo ngi leen di sant te it di leen ñaaxaat ci ngeen fonk alquranul karim nee na ngeen fonk xaside yi tey jaamu yàlla nag kon niñ koy waxee saa su nekk mooy looloo ñu fi indi te bañuñu fi muy jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba nag dara gënu ci rëy wala mu ëpp alquran ak xasida kon it nee na foofu ngeen nekk foofu la na ngeen ci jàpp bu baax te gën ko sellal nee na nag moo ngi waaj yeewee ko waaye na ngeen xam ne jëmm jee dem waaye xol bee ngi fi waaye rawatina mu fekk fi ñaari mbokkam yi di ay doomam di ay raqam mi Cheikh Mbacke ak sëñ Bass waaw di ay raqam nee na bu leen fi bàyyee rek day mel ni jëmmam a ngi fi des ba tey kon moo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. waaw sëñ bi nee na moo ngi jota nuyoo ak siyaar ci Issa Gueye mi nga xam ne mooy magu sëñ Fàllu nat du réerab moom ci dara lépp lu muy def walla lu muy dugg dina woo ku baax ki laaj ci xalaatam tàllal loxoom mu ñaanal ko nee na gannaaw loolu it moo ngi gërëm waajuru sëriñ Fàllu yu bu baax a baax a baax tey xam ne sëñ Fàllu xelam dal na ci moom ngir saa su nekk ci lii nii mu ko teg rekk ci la koy gis saa su nekk waaw ko sëñ jiili la kon dañuy waaw kon kàddu yi daal maanaam sëñ bi daal mooy xamal ne mbokk taal bi yëpp bëgg na lool waaye xam naa dañuy tàllal loxo yi rek Mbàkke def ñaan ngir dafa am ci yeneen yu mu war a nekk waaye nee na moo ngi koy tuubal mbokk taalibe yëpp waaw bu xam naa moom cofeelam ci taalibe yi bu sañoon da koy àndoon ñum ba mu jeex tàq waaye yitte moom ak borom kon ñoo ngi nuyu sëñ jiili bu baax di suñu kilifa di suñu xarit moom it waaw bëgg ñu lool yàlla xam na ko di nuyu tamit sëñ jiili moom it di suñu jëwriñ ci koñ bi am taalibe loolu ba boo ko gisee sax da lay gën a dolli yar ngir taalibeem te saa su nekk tamit soññam ci ñun mooy lii ñu nekk waaw kon na Mbàkke nga ñaanal ñu ko bu baax mu gudd fan loolu ànd ak wér
sëriñ jiili mii suñu mbokk taalibe la sëriñ jiili te nekk RTS moom ci sa waajur wala jébbulu sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Saaliw nu bokk ko nu moom maak moom mi ngi nii toog bàlley sa ñaanal ko bu baax sama borom dëgëral ko lii sëriñ Fàllu di def nii noonu lay def ci ginnaaw yaatal ko loo ko ñaanal doyul sëriñ Abdou Xaadar nag bég na lool jiili ndax moo nuy nàmpatal ci yoon wi ndax nun suñu naroon a jàdd sax suñ ko xalaatee dañuy daal di jub ngir baaxam ak bëggam sëñ Tuubaa te nun bàlley sa ba ñuy bind sëñ Tuubaa tax amuñu dara mënuñu dara sëñ Tuubaa mën lépp kon soo toogee di sëriñ Tuubaa nu santaat yàlla bu baax di wax ni sëriñ Fàllu mii woote bis bi muy bisu anniversaire am yàlla na ko yàgg def ci darajey Abdoulahi Mbàkke borom dër bi moom Seexul Xaddim bàlley sa amin yàgg fi lool te wér Muhammad Suleymaan bi zarfi amaziyaji